itam maanaam la muy jàngale génnoo itam topp gi waaw. am na solo bu baax mu mel ni day fekki waxi saxaaba yi doon wax ne ñoom ñu jàng benn aaya jëfandikoo ko moo leen gënal mokkal téere bi yëpp. mu am na solo bu baax a baax sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di lay jaajëfal ci waxtaan bi nga xam ne àndoon nañ ci ak yow mu doon suñ ñeenteelu waxtaan bi nga xam ne dañ koy def ci rawxaan tey ñu doon waxtaanee rawxaan ak li nga xam ne mooy alquran yaakaar naa déglu ngeen bu baax a baax nasiha yi nga xam ne sëñ Babacar joxe na ko ngir nit ki mën a namm rawxaanam mu mën a yéeg bu baax a baax jëmee ko ci li nga xam ne moom mooy lu baax bu dee tamit xaj na waxtaan yu njëkk yi ñu defoon daf laa raw mën nga dellu ci suñu vidéo yi sëñ Babacar defoon na ci ay waxtaan yu am solo rawxaan ak yeneen i turi yàlla wala kii ay servar ak yu ni mel yooyu yëpp defoon na ko ñu mën ko teewlu ngeen mën ko teewlu bu baax a baax ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen dig daje suñu yeneen i vidéo incha allah merci beaucoup.